Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous. bon damay wax alhamdulilah rabil alamin di sant yàlla suñu borom di sant suñuy waajur di sant ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo jàpp si li nga xam ne ci lañ nekkoon bañ toll fii muy l'équipe qui est derrière moi muy l'association qui m'a porté muy le réseau départemental des cultures urbaines muy leen di féliciter di leen wax ne ndam bi ñoom seen ndam la je peux dire entre guillemets beneen bi aussi di sant waa Diourbel parce que réseau départemental bi ma porté woon ko Diourbel décidé autrement aussi dama koy accepté je l'ai dit si émission bu nekk fi mën na leen lu mën di am Diourbel moo gagné yàgg nañ nekk Diourbel di activer aussi communication di activer si yi nga xam ne moom mooy la jeunesse donc tey dañ koy gën a def beneen bi mooy di remercier aussi les candidats yi nga xam ne ñoom laa bokkaloon jongante bi tuddee moo ko sax jongante parce que il fallait que quelqu'un génn donc ñu nekkoon ay jàmbaar ñoom aussi def li ñu waroon def bu baax a baax ku ci nekk pratiquement tëdd nga lu mot ay 15 jours ñii bàyyi nañ seen liggéey ñëw Diourbel ñii xam nga dem nañ ànd ak seen équipe dem si coin ak recoin njaaram yëpp di leen féliciter bu baax a baax waaw man ku ma xam ne maanaam si wàllum jeunesse nga ma xamee dëgg la am naa profession maa ngi nekk agent de développement nekk gestionnaire de projet ni si ONG bu nekk de la place muy l'ONG PDF mais li ma gars yi gën a xamee mooy que mu nekk acteur culturel nekk un acteur culturel un acteur ba nga xam ne dafa social di lijjanti les problèmes de la jeunesse donc ñun ci lañ nekkoon te dañ koy gën a continuer parce que daañu nañ ko def daan nañ ci dox te amuñu statut ba nga xam ne xëy na permettre na sax ñu dox ci niñ ci war a doxee kon donc lii day ñëw juste jox ñu statut ba nga xam ne dañuy gën a protéger gën a encadrer li nga xam ne ñu ngi ko daan def wala représentation de la jeunesse wax naa ko mooy que ñun dem nañ ba au niveau international de représentation de la jeunesse récemment rek dem nañ fii Guinée Conakry muy la coupe de slam poésie il y avait 38 pays ñun ñoo jël 4e place qualifié nañ accent yu coupe du monde war dem Afrique du Sud au mois d'octobre da nga xam ne carrément loolu mën naa sama leadership bi sama lii la woon sama man maa jiite woon loolu nga xam ne maa jël fi un jeune jàppale ko mu gagné Diourbel dem gagné national dem au niveau africain et muy préparé au niveau mondial donc kon dañuy continuer li nga xam ne ci lañ nekkoon mais lépp nag day nekk li nga xam ne dañ ciy jàpp njaaram ñëpp muy les candidats yi génn nii nga xam ne man maa jiitu ñu topp sama ginnaaw mais aussi dañuy créer la nga xam ne tey dinañ mën a liggéey en synergie ba nga xam ne dara du manqué incha allah lépp la nga xam mooy les problèmes des jeunes dañ ko jël en compte incha allah waaw foofu noonu aussi mooy que comme li ma wax rek si nasaraan mooy que ne les CDD ak les CRD même les CLD yi nga xam ne ñooñu nekk fii nii parce que y a le CLD mooy comité local de développement y a le CDD comité de développement département de développement et le CRD comité régional de département dafa nekk ay espace yi nga wala ay bërëb yi nga xam ne dañuy waxtaan lépp li nga xam ne moo soxal dëkk bi muy nekk niveau régional niveau départemental niveau communal donc loolu aussi jeunesse bu ko fekkee parce que man yàlla dogal am naa chance di ci fekkee yenn yi parce que suñu directeur d'ONG parfois damay délégué ne ma dama fekk teewal ma donc day nekk occasion moom dañuy mën a gën a xam lan la ñuy dugal si dëkk bi lan ak lan la ak jeunesse ban taxawaay la ci war am lan la ci war a jouer rôle après ñu dem sensibiliser la jeunesse pour ñu def ko waaw yaay Oumy Diouf mu nekk ku jigéen ka nga xam ne jàmbaar la ku yaru la ku xam dëkk bi la ku fi nekk la ma xamoon ko à l'école de formation bu ñu daje woon mu nekkoon ko jàmbaare nekkoon école bi dem mu dafa nekk étudiant ma def assistant de direction mais aussi bi mu génnee foofu noonu par formation mu dem nekk instant bi di liggéey ARD bu Diourbel donc ARD bu Diourbel nekk en tant que assistant de direction bu dafa def stage et pas mal de choses yi nga xam ne ARD mu ngi koy def moom mu ci ànd di ci dem terrain di dem au niveau de la région au niveau des départements au niveau des communes di def liggéey bu am solo moo tax bi ma war a choisir candidat xool sama xel daj ko ma woo ko ne ko est-ce que yaa nga xam ne xew mu ne ma gis naa ko est-ce que ça vous intéresse mu ne oui ça m'intéresse après ñu ne xaaral ñu liggéey ceeg moom daal di woo toog arrondir les angles fas yéene ci liggéey ak moom lépp nag dafa nekk li nga xam ne réseau départemental des cultures moo ko validé wax naa ko sànq mooy que ne instant bi jamono ji lu bëri la nga xam ne xëy na dafa laal jeunes yi dañ ko salfaañi wala boog woo ma sax salfaañi day xaw a diis mais dañ ko xaw a bàyyi ñu ko xel de trop mooy que ne exemple bu ñu xoolee côté jamono njàng mi ak njàngale bi ak liggéey bi maanaam ndaw ñi dañ ciy souffrir bu baax a baax taux de chômage bëri na mais aussi ñi nga xam ne dañuy bàyyi école bëri na muy ay ndaw ya nga xam ne dañ la war a encadrer fexe ñoom li ñu naan réinsertion au niveau des écoles s'il le faut wala réinsertion ci yeneen domaines yi nga xam ne carrément moom lañ soxla parce que du école kese moo fi nekk am na métiers yi am na leneen donc am na école de formation yu fi nekk am na yenn structures yoo xam ne structures de jeunesse yu fi nekk dinañ def le tout la nga xam ne xëy na dinañ jouer le rôle de plaidoyer li ñu mën nag mooy amuñu dog-dog amuñu budget amuñu la nga xam dañ naan carrément dinaa def li comme li gars yi naan am naa programme li nga mën a juste mooy nga jouer nga nekk li nga xam ne yaay dem si autorité bi ne ko monsieur le préfet wala monsieur le gouverneur wala nangam est-ce que bu ñu defoon lii est-ce que lii bu nga ko baax xel def plaidoyer dem si service yi jouer rôle plaidoyer mais aussi dem si gox-goxaan yi def li ñu naan diagnostic xool lan mooy jafe-jafe yi nga xam ne xëy na ñun peut-être xam nañ ko mais amuñ ci lu leer mais da boog peut-être des nañ ko xam jéem a jël loolu def ko si forme de mémorandum ñu gis autorité fekkal ko comptable ne ko lii loo ci xalaat waxtaan ci ba am ci solution Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.